salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaaro yi ngeen ko xamee ci waajtaayu màggalu Touba Bogo gi ren jii ñu ci fàttali ko sunu jàmbaar ja di sunu sëriñ di sunu jëwriñ muy sëriñ Khalil Mbacke Cheikh Mamadou Fadel ñu ngi fii nag ci kanam rakkam di xaritam di léppam muy sëriñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadel bas yéene taataan ci moom ay kàddu yu seede yuy jëm ci sëriñ Khalil xam naa dañ koy joxe incha allah mu nuyoo ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziyaar ko ñaanal ko mu nuyoo bu noppi ñu daal dugg ci waxtaan bi bisimilah sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel di leen sargal ci xew-xew yi nga xam ne romb na bi yàggut ba ci démb sunu mbokk yi nga xam ne xaadiriya ñu ngi ci woon. di ko gën a feddali ci lépp ci jëm ci lislaam rek du ko dundal ak lu ko jëmmal ci ndokkal mbër moo ko jur yëpp yan sa borom mu jël si jàmm ak tawféex ñu am ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal Seydina sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo tax ñu koy def di ñëpp rek jërë ngeen jëf. jërëjëf Mbacke ci nuyoo bu am solo boobu ak ñaan yi ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp bak Cheikh Mamadou Fadel xam naa kon laaj bu njëkk bi rek mooy kan mooy Cheikh moom sëñ Khalil Mbacke Cheikh Mamadou Fadel ba ñu ko doon présenté kan mooy sëñ Ibrahima Khalil mu Cheikh Mamadou Fadel. tënk ko ne mooy diw moom. xam naa ñu ne mooy si Ibrahima Khalil rek. Ibrahima Khalil. yaakaar naa tur bi. doy na sëkk. tur la boo xam ne. wattaq salla Ibrahima Khalil la. doy na. waaye nag ci lim ñu wan ñu gis ko ci moom. jàpp naa ne su ma doon wax. damay wax ne man mooy sama kaw mooy sama suuf sëñ Khalil ki ñuy tuddee Baye Cheikh Awa Balla dana jafe mu wax ci moom ndax dañoo doon benn di yoo ñaar dafa may xamal bis ne ma ci nu mu amee woon xorom te boolu ma ci boppam fa muy tàmbalee rek mooy mi ngi may xamal ne ma keroog ba sëriñ bii di bind tur bi ba sëriñ bii di tur bi sama tur mi ngi taxaw ci pilaan bi jàpp ci di xool ñaanam maa ngi ko seenu bindoon aw tur kon kooku yaakaar naa ne mboole sàmbaram la yàlla dogal tamit keroog ba muy dellu ca bàyyam ba ña ko jëloon ci lañ bokk kon yaakaar naa bool na ma ci ak sama dikk gunge ko mu dem kooku yaakaar naa ne tàmbali boobu rek la ci am boo xam ne moo ko waxee da nga xam ne kon meloon nañ ñeneen tafaasi li nga xam ne moo ci teg nag yoo xam ne maag moom seqoon nañ ko dooroon na sama sëriñ dooroon na sama conseil ci bopp lépp dooroon na sama mag joo xam ne daawul jóg ci di ma wax loo xam ne moo ci doxee daa dem sëñ Khalil maa ngi koy wax démb ak sëñ Falilou yaakaar naa seer la ci man jàpp naa ne ni ngeen dégg ma waxee ne fekk woon na ba ñu bind loola kon amoon nañ égarement ak moom ci moroomante kon lépp lu mu doon def rek def ko ngir yàlla ka taxoon ak ñeewante ko amoon ci man ñaari ci topp yoo xam ne mën naa tënk rek ngir comme dañuy waajal bis boo xam ne bisub yaakaar naa Touba Bogo muy dëkk boo xam ne murid yëpp ko war a waajal murid yëpp war a bokk ci waaj ga ngir li ñu am ci Serigne Touba mu doon ndigalal Serigne Touba jàpp naa ne buñ doon seet 90% yi foofee la jógee mën a ak ba jumaa ji dëkk la boo xam ne da ko sëñ bi da ko sosoon rek ngir jumaa ji ndax bi ñu nekkee fii Aliya ba 64 mu fekk 60 nangam ñu commencé di kii Bogo ñu sos Bogo di àggali jumaa ji ba ni mu toll ni tey kon daana wax ne ci ñu fekkee lii may liggéeylu kat su fekkee ne lenn jëm na ci lu tollu sëñ bi ci liggéeyu sëñ bi yàlla na mel ni xorom kon foofa liggéey yu bëree bëri yoo xam ni àggale nañ ko si jumaa jeeg si topp ak yëpp Touba Bogo bokkoon na ca kon bu ñuy waajal bis bu mel noonu te sama borom baaxee woon sama kilifa gi nga xam ne moo ñu suñ Ibrahima Khalil mu nekkoon fa yoroon baatub sëriñ bi
kon buñ càggee ñun ñëpp war nañ ci jàpp suñu bopp nekk nangam waaye suñu xam ne dellusiwaat suñu xalil min 2001 ma wax leen rek jàpp naa ne lii may bëgg a wax su nga waxee da nga xam ne am na fu mu lu mu bëggoon ci man wala boog xooloon na ma boppam sëñ Saalihu daal saa ban dool yërmande ak tawfeex dafa jox sëriñ Alaaji Baara ab liggéey ci Xelkom ma daal di dem defar ab dal toog ca damaa toog ba ñett ba ci gannaaw suba sa sëriñ Xalil woo ma dafa am turu naan wooyee turu naan booy na nga def daa amoon xorom ma ne ko maa ngi fi mu ne ma foo daal ma ne ko maa ngi ci barab sàngam ma jékki-jékki rek mu ñëw wàcc ne ma si yow la dal si jàpp naa ne sab dale dal jàpp naa ne xuma la kilifteef waxula mag waaye ñëw dal ak man ci Xelkom indi oto yi dong yëpp ñëw dal fa mu nekk ak man foofu ba Xelkom jeex ma kon mooy borom dal ba ndax ab surga dafa doon def surga ma ne lii kat moom mën a kii la mën a ñu koy waxeeti soññee la waaye mu fajaa la mën a lu ab kii rek dal la mën a lu surprise la waaw at ma ci topp 2003 wala 2004 baygal si mii la yebal fekk mu tukki ne ko demee fa ngeen doon daaw nga deret fa ñu àndata man dal boobee kooku xooli ma woon xëyil suñ sëriñ xëyil ak Seexu Balla Seexu Balla xool wala boog suñu xëyil la xooloon moom mooy am dal bi nekk man ci loolee loolu nag ma ko seeral mbooloo mépp ne ndey bàyyiwoon naa ko xel goo xam ne gii amoon naa ci yéen maa ngi ko suñu fal ne ko démb rek defoon na place bi yoo xam ne yaatu woon na lool boo xam ne bii am naa doom joo xam ne mi ngi fii di jàng keroog ba mu noppaloo dafa ñëw ne ma di bàyyi lu mu ne ko mu ne ma su ma sañoon day mu nekkoon fi ma jox sama kaamil bi déggal xale bu ndaw xam li ma jàppee moo tax xale bi yéene woon mokkal ba bind kaay mi jox ko mu suñu xalil gone ko ndaw la waaye xooloon na li muy tuuti doon fekkee lu bëri waaye xool na ni ma jàppe woon kooku kon su fekkee ne wax na naa luum àggoon nañ ci nag ci meloon noo xam ne daal mun na wax daa meloon daal bu ñu wax mag moom mag ak maanaam gone ñaari gone yu wax ndax ci nu mooy wàccoon boppam ba ak tolloog man maa ngi nettali keroog bi muy wax loolu naan ma bi sëñ bi joxe tur yi maa ngi toog jàpp ci priam bi di xool ma ne ko man ne xam naa dama ñu ma toog waaye ndax ba ñàkk bokk ndax comme gone bokk doon moom dañu may wax mu ne waxal ma ne ko man dama laaj ba xam loo fa doon def daal la laaj mu ne ma da nga jàppan dama doxoon ñu masal ma door dem man gaa ñu loolu man ñëw ma ko wax mu doon koo xam daal alhamdulilah rabbil laahi nasim sama borom laay seereel ku foroo la ci man dafay nettali ne ma bi mu nekkee ndaw te booba ñu ñëwaguñ soxna May daan def saa yu soxna May daa ñëw ci moom suñu fal ne ko kii kat maa ko taxaw woon ca fële ca Daaru Mooti kon mooy sama cër ndax moom la ci Cerno soxna May di ko jël si di ko yóbbu nee na su demee daw ñëw suñu fal ne ko bul dellu soxna May ju gis mu ne ko wax naa nga sa bajan bu fi jaarat de nee na bu demee bay dem bëgg a soñ si fal ne ko nii moo ko nettali di ko def ba yàlla def mooy bi ma ñëwee suñu fal woo soxna May ne ko sub cër ak noonu cër boobee tamit toppaatu na ko dafa am ay lu bëree bëri yoo xam ne ci la jaar mën ca topp ba def na ma def sëñ xëy daal mu góog maa ngi nettali sëñ bi xaw ma sëñ Fall démb keroog naa ko àggoon nañ ci di ko tooñ di ko léegi xam nga man dama jot benn bis daa mu bind ci mu def ci boîte vocale bi ne yaa ngi ci numéro Ibrahima Xalilahi Mbacke man tam ma ne ko Cheikh Awa Balahi Mbacke may nuyoo daa bëgg moom xam naa soo jël dina ma woo wax booy foo jëlee laahi na ko suñ bi laahi moom amul problème man laahi moom xam nga taxul may war sax waaye moom loo tax nga war kon nag man ne ko damaa gis léegi Ibrahima Xalil Mbacke daa xaw a gudd laahi daa gudd fii di nangam di affaire terroriste yooyu daal te bu ñu kenn mën ngaa xool kenn ñu terroriste dëgg laahi ñu ñàkk ki daawul laahi ñu indi problème yooyu tax may wax waaye di garaaw man tur yooyu affaire laahi man garaaw daal moo tax waa ji defoon woote ñu ne Ibrahima yaa ngi ci numéro Xalil Mbacke man ko waa lii da gàtt nag léegi mooy si dëkk bi ngoon soo xam ne si ne jaww rek di topp ma ngi leen ngir sama sëñ la woon wala na sim sama sëñ la woon dama wax di suñu defal ne ko li ma may chance ci li xaw a mën a oyofal mbir bi ci man mooy écart bi ñu am diggante boobu te gisante wuñ moo tax sama xel xaw a kii waaye fekkoon ne ni nekk woon noonu ñu ne demee rek dina am soog bi naa ko am ndax woote gaag foo nekk looy dox daal di wax ak man
wan na ma ne bëtam ngi ci man wan na ma ne moom a yilif loolu rek dama ko yëg ba nga xam ne bi mënu moon a ñàkk Serigne Khalil mënu ma ko ñàkk waaye nag sama borom wax na rek ne nit ñëwee lañu demee te bu ko soobee lay doon ñu jàpp loolu rek te gëm ko te xam ne amoon na fi jotaay boo xam ne amoon na fi place boo xam ne de moom wéttali woon nañu loolu xam it man xadaat nax ba boobu su ma leen tasir loolu rek lañuy jàpp minal mu yàlla sadaxul ma awadullah kon ñu xam ne ñu déggoo noonu rek ne daal mission la fi nekkoon boo xam ne jàpp naa ne lii may wax du man Cheikh Balla ma ko war a wax waaye bokk yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Fadel mi sëñ Modou ñoom ñee si ay doomam lañu jàpp naa ne ku ci toogoon di wax tamit da ngay xam ne lii ma wax moom dañ koy firndeel rek man ak moom nag yaakaar naa ne maa ngi fàttali ko benn bis boo xam ne bii ci lépp rek ci jubóo ki bokkam la ñëw si sëñ Laaj Bara danga samba doli ma de ak sa feex ñu fekk ci këram ci xilaafa gi ma ak si fekk sëñ bi defoon mboolu sëñ Bachirou sëñ sim soi sim Sibdi Xaadir moo koy ne woon sëb ñi la defarlu daa koy indi addiyee li njëkkoon a bay li njëkk a ñor la dagg indi ko sëñ bi defal ko nag ba mu def li ñuy wax ñaar dóor ko ca noonu la gi bi agsee na xam naa mu dëkk foofu suñu xëy ne ma waa Cheikh mun ko mun ma leedu ñara ay bari daal dégg nga buñu toogee rek mu ne ma Cheikh waaw xoolalee Cheikh leedu ñara xam suñu xëy daa ma xorom ay bànn jël rek mu seet ñu bi ndax dañoo si ñaar gi de xoolal bana nga xam ne ni muy doxalee ak rakkam noo doxalee ak i magam mooy ku fetloon ku xamoon ne Sëñ Tuuba la damay wax ne Sëñ Tuuba bokk ci am lu tawfiix yi la sabar ma koy def waaye pouvoir sa ngay am ba jotaay bi ñu toog nii ngeen toog suuf ci pouvoir yàlla bi la yàlla moo ne ci ay biram ci pouvoir bi mu am sànni la ko tuuti sa kanam soo yëgee ne am nga ko yàlla bàyyi ko yow te ko yàlla bàyyi nga am problème waaye boo yëgee ne jaamam yàlla gënoo kenn yàlla defoon loolu dong rek yàlla jàppal la ko su boobaa da nga def la mag ma waxoon ne xeeb doomu aadama muy Sëñ Fallu waxoon na ne da nga xool yàlla ci mbindeef yi bu taxee sa kanam na nga xam ne yàlla ni mu màggee ni mu rëyee lu mu gàtt bu doon kun fa yàkkoon sax defoon na saa boobu diggante boobu ngir bind waa ji ponk ba toll yàlla nag bu jógee bi bind kenn diggante boobu mu def bu doon sax benn saala bu matul seconde bu xebal yàlla kon bu xeb waa ji moo taxoon noonu doon doxee boo génnee ci àll bi yaakaar naa ne ñooy gën a am sax ñoom jooy wéttaloon ci ñoom maanaam naa seer soo xam ne si daana nekk ak moom ci biti nekk moom ci biir waaye wallahi maa ngi xalaat sama borom ni toog ak moom benn bis ba ma gis Sëñ Xalil mii xool ma bët mu xool wutoon keroog ba muy seet ñuy bind tur wa seetlu ma ko fenn xam nga li ma wax rek daa am solo doom joo xam ne amagul fukki at bu demee ba xam ne kii bëgg na bàyyam ba mu ne man dama forgaay moon su ma bind kaay ma jox ko te ma su ma koy jox ko amil loolu la ma wax keroog waaye ku ma koy jox xam nga loolu lu day yaram la si bi bu xooloon leneen te gone la xam naa ne mën naa am fekkaat si waaye xam naa rek am na fu ma teg may seeral bokk yëpp ne daal man maa ñàkk man maa war a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ngir yi ma mënta wax yoo xam ne ci biir la Sëñ Xalil noonu yàlla nga sa borom taxaw fa mu nekk gën ko taxaw man de bu doontoon nag ab nangam bu nekk ci feneen jëf ji mu jëf ak man am na yaakaar ne saa na ko ci gal waxuma laa nag ba mu doon itam doon waaye nag doxin woowee moom laa xarwa du doon lu ñuy yéemi daal ku xool ci bokkam yi fi nekk ak yi fi nekkut seen waajur ba ca kaw da nga xam ne bu mel noonu alhamdulilah ma ne fu mu la seen bañ ba nga jëkk seen daan la tooñ goo xam ne gi da nga xam ne kii la sa foo dafa am tooñ ñuy wax nag yoo xam ne ji foo ko dégg sa mbokk rek nangu ko maa ngi benn nett bakki démb Serigne Cheikh Say ma ñëw fekk ko ci jotaay boo xam ne bi mbooloo mu bëri lañ maa si mën a ceel ñu ma ko néewee mën a ceel dinaa xool men ku ma xamut maa si rek mboq ma daal di ko ne ñëween dóor ne ñëpp dóor ñëpp di rëkk wallahi dama ko feer man doxin woowu la si bi doon dox si moom
loolu la ndax mbokk sa sëriñ sa kilifa bis bu léegi ci biir mbooloo rek xam ne ja nga bokk kon maa ngi seeral ñëpp daal man mi moom man maa ñàkk ki nga xam ne mënu ma ko amati ndax alhamdulilah rabbil alamin yàlla na sama borom taas ci barkeem te fee mu nekk yàlla na fa nekk ak tawfeex yu yaatu lool ñii mu bàyyi gannaaw nag samay njaboot lañu samay doom lañu samay rakk lañu ndax lu bëree bëri ni may wax rek lu bëri waaye am naa yaakaar lool ndax Sëñ Fallu xamoon na dama seex waajuram bisalil tax ma yóbbu leen fii waaye lu ko jiitu ba keroog ba muy dem sëñ ba ma wana téléphone daawul toog weer wala ñaar wala lu gën a tuuti te néew ma kar bàyyi na nga def te boobu suñu fa xëy lañ fi daawuñu réeroo ci lenn loo xam ne lii tey jii taxut waaye xamoon na ne sëriñ bi moo ñuy fon mag moom mooy magam di léppam kon daana ko dox ak man bu yàgg-yàgg ba ci ñoom ñi gën a nekk daw ñëpp macha allah amu ci ku daw ñëw fii ci man wala nga may woo téléphone di xam di ma wax kon maa ngi seereen mbokk yëpp daal ne ñoom nekk seen waajur soppiwul seen doxin ci man dara waaw kon bu fekkee jotaay bi da nga xam ne la tax mu tànn ne kat dem leen sa bâtiment wala wax ak moom mu seere sëñ bi seerewu ma de sama bopp laay wax ki wax sa bopp nag mën naa gàtt maa gën ñëpp ngay wax rek mu ñu tàgg asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh jërëjëf Mbacke dañ lay ñaanal rek suñ borom gën la fa yàggal lool te may la ak wér ba li sëñ Ibrahima Khalil mébétoon doon ko bëgg a eggal lépp nga defal ko ci njaboot gi ak mboolem njaboot gi Cheikh Amadou Fadel gépp ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla li ñu fi taxoon a ñëw am na ci la koy suñ jor kàddu yi daw na yërëm lool waaye lépp nag day wane seen diggante rek ñu ngi koy alhamdulilah di sàkku ñaan baax itam nag donga tërbe yi nga xam ne ñooy donga tërbe kër sëñ Fallou yi yàlla dogal ñuy taxaw màggal ga fële ci Touba Bogo ñu ngi ci doolee sàkku ñaan bu baax a baax a baax di xam ne lii moom fukki fan ak ñett lay doon ci weeru rakkat gàmm yi incha allah bi di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex baax a baax ñu ngi ziar suñu sëriñ ñi fekk nag sëñ Modou ak sëñ Fallou ak sëñ Modou ak ñi fekk ñëpp rek waaw di ñoom suñuy partenaire la suñuy kilifa lañ waaye wax dëgg yàlla dañoo jàppee ñun dañoo doon liggéeykat sëñ Fallou wax matériel sëñ Fallou lañ waaye ñoom ñeebluñ ci dara fu ñu jógee nañu bisimilah moo xam waajtaay màggal gi la màggal Tuubaa Bogo dañuy def seen délégation yi ñëw nekk fa ak ñun ba macha allah kon nag ñi ngi lay seeral loolu seen taxawaay ci ñun ñoom sët sëñ Fallou yi waaw ñoom sët sëñ Fallou yi wax dëgg yàlla macha allah waaw bi Ndindy 24 la ak Direct 24